sëriñ Xasan si sëriñ Cheikh Tidiane si al amin nuyu sunu bokk yi nga xam ni ñoom ñoo bokk liggéey bi te ñu ñëw participer gis naa fi léegi alxaaji Pap An gis naa fi Cheikh Tidiane Samb ak sunu jigéen soxna Uray Caam di nuyu invité yi waaye di nuyu bokki journaliste yi di nuyu ñi nga xam ni mooy maa ngi ziyaara sama turandoo di sëriñ Habib si bu xalifa bi damay reetaan bu ñu koy tudd damay wax ni bi ñu nekkee ci daara ji ñu nekk fi may Habib muy Habib dañ ma daan wooye Habib mu mag di ko wooye Habib mu ndaw mu am benn waykatu Tiwaawan bu ñuy wax Aline Mbay Ndeer muy woy sam papa daldi ne nag bàyyi Habib mu ndaw ma dajeeg moom mu ni ma nangu naa woy bi ndax man maa doon Habib mu ndaw ngay Habib mu mag comme Aline Mbay Ndeer nee na la Habib mu ndaw kon léegi nangu naa woy bi ñu ziyaar ko bu baax a baax nuy bokki journaliste yi ni ko sëriñ Moustapha waxe kàddoom doyoon na li mu wax matale na ndax baat bi muy tem bi waroon naa tax ñu xam ni kàddu sëriñ Hamid bi doyoon na kàddoom doyoon na ñu ñëw rekk ci ndigalal sunu woyjur sunu sëriñ sunu kilifa la xalif général de Tidiane sëriñ Babacar Mouhamadine Mansour ci ndigalam la ñu joxoñe woon man ak sëriñ Moustapha mi sunuy woyjur ni ñooñu ñooy seen interlocuteur ñoo dox suma diggante ak yéen muy Seydil Hadji Malick Maodo ibnu Cheikh El Hadj Abdou ak ki nga xam ni dafa ni bu ma soree sëriñ Maodo sore seen baay la mi ngi ci seen wet bu ma gisul te ngeen gis ko mel na ni gis ngeen ma waaye fa dhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bi musaytir illa man tawalla dañoo jëmaat ci guddi gu tedd muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydil Hadji Malick fonkoon ko lool mag ñi ko yàlla dénkoo nit ñu fonkoon ko lool ñu toogoon fii daaw waxtaan ak yéen bés bi dellu siwaat ñu fas yéene toogaat fii fàttaliwaat leen loo xam ni sax fàttewu leen ko mi ngi ci seen bopp mi ngi ci seen xel waaye paaka lu mu ñëw ñu felasu ko di fàttali rekk ni sëriñ bi nee na ba ca jiitu mooy ñu xam ni gàmmu gi du gàmmu folklore sëriñ bi nee na yéen ñi jëm si Tiwaawan na ngeen bàyyi xel ki tax ñu jël guddi gi yëkkati ko muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na da ngeen bàyyi xel ki yëkkati woon guddi gi muy Seydil Hadji Malick maam Seydil Hadji Malick kat ba muy yëkkati guddi gii dafa wax maam Rawaan Ngom première guddi gi ñu jëkk a màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom maam Rawaan ñoo ko seq mu jàng kaamil bi jël xaaju kaw maam Rawaan jël xaaju suuf ñu jàng ko fajar jot ñu julli fajar lan lay wane mooy guddi gi dara raxu ci lu dul alquran Seydi Hadji Malick dem ba mu yàgg moo xam ni jamono dina ñëw folklore ñëw gane si mu ni sama guddi gii na ngeen yëg ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiiru fa fi taadimi injaaxu sujudi bokkul ak ba muy tere ala azimu laylal wilaadati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu bokk yi ñu ngi ñaan ni ko sëriñ Moussa waxe képp koo xam ne yaa ngi gàmmu si boo agsee Tiwaawan nga bàyyi xel ni am na ñu fi tëdd te am na lu tax ñu woo la comportement yi nga amoon te méngoowul ak diine na nga ko bàyyi fa nga jóge te boo ñëwee fii nga niroog dëkk bi di fàttali nag ni Tiwaawan bii Seydil Hadji Malick dafay dëkk si ñu yaatal ko fi waaye moomul Tiwaawan waaye tey kenn mënul tudd Tiwaawan
te sa xel demul ci Seydi Hadj Malick loolu mooy lan dafa bare ñoo xam ni dañuy jël seeni téléphone di jël seeni caméra di dugg ci ay ruq di dem ci ay waañ di dem ci ay kër su boobaa boo fa filmé gis fa lu wuuteeg diine wala nga gis fa lu wuuteeg sharia nga xam ni ñii dañu doon nax liñ ñu wootu loolu mais nag dafa am loo xam ni kenn amu ci droit mooy lan léeg-léeg nga dégg nit ku la naan wax leen ci lii wax leen ci lële dafa am benn bés Omar ibnul Xataab ay nit ñëw ci moom ni ko Omar yow yaay amirul muminin am na barab boo xam ne lañ fay def demewul baaxul santul yàlla demal nga bettal leen seen bopp Omar di yoot ba agsi ñëw rek ñëpp ña fa nekkoon di tëb ci kaw benn jigéen ni leen toog leen bu leen jóg ñëpp toog mu ni lu ngeen di daw ñu ne Omar yi ñëw mu ni toog leen Omar ni cëpp agsi ni ko nekkee lii ngeen fi nekki mu ni ko waaw mu xas leen lu ne mu wax ko ñu ni ko defe woon nañ ni nit la ñu amal affaire mais am lu ñu affaire nit ku dégg sharia la ñu defoon ni moom la ñu amal mais du kooka ndax yow mii lii nga def ni sharia daf ko tere lii nga def ni lislaam gërëmu ko yonent bi gërëmu ko keroog lay Omar rus ba wax ni képp koo xam ni gisati ngeen ko mu nekk ci lu dul noona te fa mu koy defee moom ak yàlla la loolu yoonu kenn nekk ci bokk yi ne la wóor ni laab bu nekkee ci biti moo tax ñu di ko wax waaye bu nekkee ci biir tuddatul laab xol bu sell lañ koy tudde ñuy ñaan rek loolu ñu insister ci ñi nga xam ni ñi ngi utiliser réseaux sociaux yi di dem ci yenn place yi di dem ci yenn cuisine yi di dem ci yenn ruq yi maa ngi ñaan rek tey wëlbatiku leen ngeen seet yi nga xam ni rafetul ngeen dénoncé ko yi rafet ngeen génne ko bés bi loolu la laaj parce que bés la boo xam ni bésu ñaan la bésu jàng salaatu ala nabi la bésu istixfar la nuy ñaan yàlla yàlla indi ñëpp ci jàmm delloo ñëpp ci jàmm di sant rek bokk yi nga xam ne ñooy suñu bokk transporteurs yi sëñ Moussa wax na ko yàkkamti wërsëg baaxul bokk yi ànd leen ak dal xalifa bi nee na mi ngi ñaan képp kuy ñëw na nga ñëw ak dal bañ a yàkkamti bare na lu nit di gàll yàlla du yàlla yow ci sa bopp la yàlla deful kenn dara yàlla du ñu bind ba pare di ñu soxore kon nag ñun nañu xoolaat suñu comportement te it sëriñ bi mi ngi insister nee na dafa bëgg mu nekk gàmm goo xam ni thème bii ñuy waxtaane képp koo xam ni yaa ngi wax ci gàmmu di nekk ci plateau télé yi di nekk ci rajo yi di nekk ci réseaux sociaux yi kenn ku ci nekk firikat yi gàmmukat yi waykat yi kenn ku ci nekk na nga fexe ba bul génn temu gàmmu gi ñi ngi ñaan rek booy wax na kàddu yi rafet ñu woddu kàddu yi te it waykat yi sëriñ bi mi ngi leen di artu yéen ñi nga xam ni tabaarakallahu jàmbaar ngeen yéen a ngi bégal nit ñi waaye ngeen gën a bàyyi xel ni ngeen di waye ak di fente way parce que am na ci way yoo xam ni ak fente way yoo xam ni loolu dafay tudd gaaruwaale am na kàddu yoo xam ni léeg-léeg firikat bi jël ko dafay blessé sa mbokku jullit te yàlla xam na ni alquran boo ko dee wax muy aaye sax te boo ko waxee mu indi danger indi yàqu-yàqu seetal noo ko wodde ba nga bañ a génne aaya ba mu bañ a indi yàq kon nag ñi ngi ndokkeel ñëpp di ziyaar ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp ñëw ci jàmm xalifa bi ak ay rakkam teeru leen ci jàmm yàlla bu mu nekk sunu mujj gàmm ñi ngi invité ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant it mbooleem koo xam ni taxaw nga ci maa ngi ziyaara alxaaji Demba Diop si lii mu déplacé moo tax waaye moom suñu mag la suñu lépp la doon rafetal jataay bi ñu ngi koy ziyaara sëriñ bi it mi ngi fàttali it loo xam ni maa ngi ko bëggoon a fàtte mooy ñi nga xam ni dañuy fexe ba sëriñ Moustapha juñu na ko sànq lu périmé moo xam mooy jus wala lekk yi wala yu mel noonu loolu yépp sëriñ bi mi ngi koy fàttali
ñi ngi sant comité bi di sant Serigne Abdoul Hamid di ko ñaanal yàlla ci organisation bi di sant yéen ñi nga xam ni tabaarakallaahu ci turu xalifa bi ñëw ngeen wuy si bu rafet bu jekk bi yal na yàlla fay leen yàlla rafetal seen liggéey di ñaan képp koo xam ni def nga ci gàmmu gii nga def ci sa doole wala sa alal wala sa lumu ñi ngi lay ñaanal yal na yàlla fayal la boppam ki tax nga di ko def muy borom guddi gi yal na ñu wuutu ci yow fayal nu la waaye di sant itam le président de la république ci coordination bi ànd ak premier ministre am boole ñoog suñu ministre suñu frère Alhaji Makhtar Cissé mu ànd ak ñun ci liggéey bi ca CDD ak préfet ca CRD ak gouverneur ba ci CND bi nga xam ni defoon nañ ko ca ministère de l'intérieur mu coordonné liggéeyu Tivaouane bi yépp nuy ñaan ni ko Serigne Moustapha waxee lépp loo xam ni mën na fee yéwén ñu defar ko ba mu baax ba nit ñi mën a yombal seen dem ak seen dikk nañ ko def lépp loo xam ni itam yëg ngeen ni mënu fee ak ndax diggante bi xat na bu ñu ko patamee nañ ko encadré ba gàmm gi passé lépp lu ñuy àggale ñu àggale ko def ko ci jàmm ñi ngi ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp di jég mi ngoog kon Serigne Moulay mi nga xam ni moom ak tabarakallah équipe bi àndal ñi am di coordonné assainissement bi mooy li Serigne Moussa doon wax na ni le 14 incha allahu taala la ñuy arrêté assainissement bi yëpp dinañ fexe ba lépp lu ci mën a def daw mu daw li ci mënul ñu bàyyi ba gàmmu gi passé di sant mboolem xalif boo xam ni yaa ngi ci biir réew mi di ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan yokk sa wér jusiitum xayran wa kufiitum charran wa yuctikum mayran wa yansurukum nasran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf barakallah fiik xanaa ñëw jox Abdou Hamid mu joxe programme bi rek ñu ñaan. jërëjëf